bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu ñu ngi dellu ci yoonu xaqiqa yoonu ñi nga xam ne dañoo takkale ne diine ñaar la sharia la ak xaqiqa ñu ne ko yomb ci sharia ku topp alquran ak sunna topp yoonu saxaaba yi topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi bañ newoon ba yàlla gërëm leen yow faasiq nga yow kàccoor nga yow ku bon nga yow jaahil nga xamoo dara. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kàddu gi mu ko déggee damay tiit ab jullit nan la mënee wax kàddu gu ñaaw ji kàddu gu doyadi gi kàddu gu suufe gi ku yem ci sharia ku bon nga ku topp diina islam na ko yàlla wàccee yonent bi dundoon ko ak saaba yàlla gërëm leen seen àjjana yow ku bon nga. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla bu ñu jàppee waxuñu réer ñi nooy def ba baax faaw nga gëm yoon boo xam ne dafa dañ ko ji ci bokkaale. dañ ko ji ci réer dañ ko ji ci woote woo yàllal mindeef lu ñu tuddee xutbu mooy yàllal mindeef fekk nit nga jox ko cër yàlla ne moom moo wuute yàlla ci lépp lu mu doon def mooy dundal mooy rey moo yor asamaan si moo yor suuf si moo yor nit ñi moo yor jinne yi loolu da mooy yoonu xaqiiqa xutbu ñëpp di ko xëccoo ku nekk naan maa xutbu bi jamono bi man maa xutbu bi man maa tëj xutbu yi maa nangam subhanallah. woote woo aarif woote woo fatfu mooy kiiraay doxoon sa diggante ak sa borom lépp jeex na yow da ngay jàkkaarloo sa borom di ko gis di wax ak moom bu dégg bëccëg pas-pas boobu islam xam ko yonent yi musuñu ko woote woo xam lawhul mahfuz yonent bi nee na xamul la bis peñ jibril xamu ko ñooñu xamuñu la nekk ci lawhul mahfuz sangu yonent yi ak sangu malaaka yi xamuñu lawhul mahfuz yow ngay woote woo xam lawhul mahfuz woote woo sa taalibe dañu dugg àjjana bi xayri xisaab ak lu ñu mën a def ci bàkkaar woote woo ku ma gis àjjuma ku ma gis altine dugg àjjana subhaana woote woo pas-pas yoo xam ne dafay firi alxuraan ak sunna kon yoon boobu nag jullit yi war nañ xam ne yoonu réer la ñu topp yoonu dëgg yoonu jub te mooy ñi fi dundoon diina ba yàlla gërëm leen mu yoonu saxaaba yi kon ñu dellu ci borom jawaahir ñu càmbaraat ay waxam gaaral ko ci alxuraan ak sunna ayo boo delloo si jawaahir juzul awal bi baabu saani faslul awal bi mu ngi fay wax ji Ali Harazim di nettali jële ci borom jawaahir mu ne wa mimma amlaahu alayna radiyallahu anhu qaala law ijtamaca jamiicu ma talatuhu al ummatu min alqur'ani min bi'satihi sallallahu alayhi wa sallam ila nafxi fi suuri waaw mu ne borom jawaahir nee na at tijaani moo ko xabaare ne ko bu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dajaloo woon di jàng alxuraan depuis jamono bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono saxaaba yi jamono taabiin ba keroog bis penc ñoo ñëpp buñ jàngoon alxuraan ba mu jeex te biñ koy jàng lafzan nga jàng baat yi ñu jàng alxuraan baatu alhamdu baatu rabbi alamina arrahmaani rahim waaw fardan nga jël mbooleem doomu aadama yi. depuis bu ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp di jàng alxuraan nga jël ci baat yi par benn baat xam nga ne alxuraan araf boo jàng fanweeru tiyaaba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du ma wax ne alif laam mim araf la waaye alif xaraf la laam xaraf la mim xaraf la kon ku jàngoon alif laam mim rek am nga fanweeru tiyaaba allahu akbar yonent bi nee na ku jàng alxuraan sax di gàgg di jéemantu di ijjiwantu da nga am tiyaaba waaw. alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa maahirun bihi ma'a safarati alkirami albaraa walladi yaqra'uhu wa yatata'ta'u fi qira'atihi wa huwa alayhi shaaq falahu ajran yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku jàng alxuraan jàng bu mat sëkk kooku moom ñi raw ëllëg ca àjjana yi gën a kawe fa lay bokk fa lay nekk mu ne ko koy jàng nag moom di sonn lool di ijji muy metti lool waaw rabbi alamina arrahmaani di góorgóorlu mu ne kooku loolu yëpp day am tiyaaba sonn bi ak tiyaaba jàng bi yonent bi alquran soññee ci jàng alquran faqra'u ma tayassara minhu aliman sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna bil ardi wa axaruna yabtaxuna min fadlillah wa axaruna waaye jàng leen téere bi foo leen nikk dee leen jàng alquran moo xam da ngeen a tukki da ngeen a jihaad da ngeen a liggéey waaye da leen jàng alxuraan dee leen foo leen tool da leen jàng alxuraan yàlla soññee ci nga xam ne zikri bi gën a rëy mooy jàng waxu yàlla bi nga xam ne alxuraan mooy téere bi nga xam ne jàng ko jaamu yàlla la waaw même bu dee xamoon lu muy firi sax jàng ko jaamu yàlla la rawatina nag boo xam ne lu muy firi
waaw borom jaaxaar nag nee na jullit yëpp li ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog bis fi ñoom ñëpp buñ dayloon di jàng alxuraan guddeeg bëccëg nga compter araf yi ñu jàng nga compter baat yi ñu jàng nga compter nit yi ko jàng ñooñu ñëpp boo dajalee lañ am ci tiyaaba lépp ñooñu mu ne loolu yëpp boo ko dajalee ma balaga lafzatan wahidatan min al ismi al azam loolu yëpp nga wax benn ismullahi al azam benn tur moo ko ëpp tiyaaba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla nañu yàlla musal ci yoonu xaqiqa yàlla nañu yàlla musal ci yoonu réer yoonu ñaaw yoonu njort inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi lii nan la ko mën a jullit di waxee ndongo daara na muy waxee lii kilifa diine na muy waxee lii kang foore ci yoon na muy waxee lii ah yow benn baat nga wax ko yow sa benn baat boobu nga wax moo ëpp tiyaaba jullit yëpp buñ doon jàng alxuraan la ko dalee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bis penc yow moom benn baat ngay wax rek yow nga ëpp leen tiyaaba benn baat boobu mooy ismullahi al-azam loolu ana firnde gi ci alxuraan ana firnde gi sunna ana firnde gi ne ismullahi al-azam moo ëpp faatiha tiyaaba ku loolu laajoon firnde ba gannaaw suba doo ko indi ismullahi al-azam tur la bu ñu ñaanee yàlla borom xam ne nañ li ëpp mooy allah wala hayyul qayyum fan la yonent bi waxee ne tur boobu waaw moo ëpp yool alxuraan ñaata milliards nit bu ñu jàngal alxuraan kenn xamul ñaata milliards la depuis bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bis penc ñoo ñëpp bu ñu doon jàng alxuraan ba mu jeex yow nga jàng benn baat bi yow laa ne ëpp tiyaaba gis nga xam nga lii dooy dal alxuraan la daay mën yëkkati seen yooyu ñu créé di ko teg ci kaw alxuraan seen salaatu yi ak seen gis nga lii nee na mu gis nga benn baat nga wax ko rek yow yaa ëpp tiyaaba mboolem julli di doon jàng alxuraan waaw moo xam da nga jël baat yi konte ko par benn benn jël nit ñi kon leen par benn benn wax benn baat moo ëpp tiyaaba foofu da nga koy wax rek ëpp leen tiyaaba raw leen téeméer yoon ci ëpp leen daraja ana firnde bi gis nga amul firnde ku wax lii nga ñu ngi waxaat mu wax ñu fan la ko yàlla waxee ci alxuraan amul fu ko yonent bi waxee amul fu mu ko jëlee moom fan la ko xamee te nit ñi xamuñu ko xanaa lii du diine ñëpp bokk ko xanaa diine gi nekkul yàllaa ko wàccee ñëpp yem ca bu dee yàllaa ko jàngal ci alxuraan ana firnde ba amu ca bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale sunna ana firnde ba amu ca ban saxaaba Muusa woote woon am na ismullahi al-azam boo ko jàngee moo ëpp tiyaaba mbindeef yëpp fan la benn Abubakar Omar Ousmane woote loolu créé seeni diine yëpp ci ay xaqiiqa lañ koy jaarale te loo xam ne day màbb diine lu toll ni téere yàlla bi waxu yàlla yow nga ne benn baat ngay jàng ëppale jullit yëpp tiyaaba mu ne waaw mu ne wa hadha kulluhu bi nisbati lil ismi ka nuqtatin fi bahril muhiiti waaw mu ne li nga dégg nii yëpp nag loolu moo wax yëpp nag mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog bis penc ñoom ñëpp buñ jàngoon alxuraan nga compter doomu aadama yi masal nga ne mille milliards la ko compter baatu alxuraan yi ñoom ñëpp nga ne mille milliards nga xam ne loolu mooy fu compter jeexee ci tiyaaba mu ne loolu yëpp seen benn baat bi ngay wax ci ismullahi al-azam moo ko ëpp tiyaaba ismullahi al-azam boobu ko la ko jox ah kan moo la ko jox ndax yàllaa ko yónni moo la ko jox ana firnde ba ku la wax yow bi nga ko wax nangul nañ la ko ku la wax moo ëpp tiyaaba alxuraan moo ëpp faatiha alxuraan tiyaaba faatiha rek bu ñu leen nga indil ko moo ëpp tiyaaba mënoo ko indi rawatina nag alxuraan bi yëpp rawatina nga ne jullit yëpp bu ñu jàngee alxuraan yow sa benn tur googu ngay wax moo ëpp tiyaaba ñooñu ñëpp mu ne loolu yëpp nag li ma ko waxee dafa mel ni loolu yëpp boo jëlee jullit yëpp bu ñu jàngee alxuraan la ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog bis penc nga tëkkaloo ko ku wax li ismullahi al-azam dafa mel ni benn toq ndox bu boo génnee ci océan waxul ci géej de océan bu mag nga génnee ci benn toq ndox ba mooy jullit lañ jàng ci alxuraan depuis lu ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bis penc waaw la des nag mooy tiyaabu ismullahi al-azam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ana wax yàlla bi nit ñi doon góorgóorlu guddi bëccëg di ko mokkal di ci rawante inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lii bu doon wér la wax yonent bi du ko jàngale lan moo tax ñu la koy jagleel yow nga koy xam yow foo ko xamee te Abubakar xamu ko Omar xamu ko Ousmane xamu ko foo jaar ba xam ko ndax malaaka moo wàcc yow xamal la ko ndax yonent bi moo bàyyi saxaaban bàyyi xeet bi yëpp 11 siècle yow di la ko xamal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne wa hadha mimma la ilma li ahadin bih
wasta'thara allahu bihi an xalqi mu ne lii ma la wax nag kenn mënu koy xam. waaw yow foo xamee yow borom ji waaye foo xamee kenn mënu nga xam nga yow nga xam ko yow foo xamee lii fan nga jaar ba xam ko waaw bu dee diine la nan noo koy xamee te Aboubacar Umar Ousmane saxaaba yi xamuñu ko dañoo la ëpp xam-xam foofu ëpp la ragal yàlla téeméer yoon gën a la jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund nag moom yow foo jaar ba xam ko ba nit ñi xamu ko nga naan kenn xamu ko yow xanaa bokk doo kenn si nit ñoon mu ne wastasara allahu bihi an xalqihi loolu xam-xam boo xam ne yàlla moo ko jagoo mbindeef yi xamuñu ko waaye ci mbindeef yi nga bokk te doo yonantu yow foo ko xamee te saxaaba yi xamuñu ko te ñëwul ci alxuraan ñëwul ci sunna mu ne wa kashafahu liman shaa min ibadihi li mu am solo nag mu ne xam-xam boobu nag yàlla jago moo ko jagleel ñenn ñi te ñenn ñooñu moom ci moom la bokk moo tax mu ñuy wax ne moo ëpp doole alxuraan kon moom xam na ko gis nga woote wu xam-xam boo xam ne nekkul ci alxuraan nekkul ci sunna benn saxaab woote woo ne yow sa xam-xam kenn xamul foo ko jël du alxuraan du sunna woote woo am nga benn baat moo ëpp tiyaaba jullit yëpp buñ jàng alxuraan la ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bis penc benn baat léegi nag mbir bi mooy déedéet ku ko soxla nag am na foo jaar nga ñëw kon dañ koy joxe loolu yëpp mu daay man woote ne woo yaa gën ñëpp yaa ëpp daraja ñëpp yaa ëpp xam-xam ñëpp yàlla moo la jox xam-xam direct waaw baat boobu nag ku ko soxla am na foo ñëw kon wax ñu noonu wax ñu ko noonu rek bàyyi déedéet kon boo ñëwee jox la ko buñ la ko joxee sa jar na ngay julli ngay jaamu yàlla baat boo xam ne boo ko waxee rek yow fa tiyaaba jeexee yëpp dañ la bindal jox la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un diina xaqiqaal diina bu yéema la bu doy waar la lool yi gën a rëy chaque fois dañ koy ñàkkal fayda jaamu yàlla dañ koy ñàkkal fayda dégg ngeen fii benn kilifa nee na jaamu yàlla dugg nit ki àjjana jaamu yàlla julli woor ñu ñàkkal ko fayda tere yi ñu ñàkkal ko fayda ne sa taalibe lu mu mën a def ci bàkkaar moo xam njaaloo la lekk riba ray nit day dugg àjjana te kenn du la àtte kon yow mboolem li yàlla tere ñàkkal ko fayda dem fekk say bidaayoo créé nga xam ne dara yoru ci nga teg ko ci kaw lépp nag salaatu boo xam ne du alxuraan ñëwul ci alxuraan ñëwul sunna buñ noonu dafa dagan bu lu gën a ndaw ñu ne dafa dagan yow nga ne mu ko bind malaaka yi sax mënuñu bind tiyaaba yi salaatu boobu malaaka yi buñ doon compter tiyaaba mënuñu ko kon kay malaaka yi duñ ko bind kon nag bu mu la bett kon yii mooy kon nag boo demee yenn saa yi nga dem dëj ñu ne def leen 100 000 xula laaw ahad lu ñu tuddee fi daaw yow balaa ngaa tourner 2 secondes ñoom ñu pare kon secret yi la xam naa tur ba la ñuy dóor rek 2 secondes mu remplacer 100 000 xula laaw ahad waaw man damay fekkee dëj ñu ne naa def leen 100 000 xula laaw ahad dañ koy fi daaw balaa 1 minute ñu pare 1 minute ñu pare te woo na ma ne 1 minute moom nit ki lu mu gaaw munoo def 50 fatiha naa ko yokk munoo def 100 fatiha 100 xula laaw ahad munoo def 500 xula laaw ahad ci 1 minute. yow nag 100 000 nga koy def ci 1 minute affaire bi jaaxal nit ñi trop waaye fekk na code yi la code yi leen jox nga xam ne benn baat ngay wax rek moo ëpp doole alxuraan bi yëpp diina yoo xam ne kenn xamu ko nekkul ci alxuraan nekkul ci sunna nga teg ko joxal ko daraja boo xam ne ñëwul ci benn jaamu yàlla téere yàlla ni mu foore léegi ko xam lii gëm ko léegi day wari tur ba ñen ñoo ko yor waa yoon ba ñoo ko yor demal ca punkal ya demal nga neexal leen demal nga dem seen bànneexu bakkan demal nga jaamu leen di leen jox ñuy lekk ñuy naan boo amee xale yu soxna yu rafet say doom yu rafet yóbbu leen may leen soxna loo am ci alal yóbbul fexeel ñu bëgg ci yow bu ko defee ñu jox la secret bi tur bi bu ko defee ëllëg ñu dugal la àjjana kon léegi xam nañ ne contrat bu dox diggante taaliba yi ak kilifa yi mooy tabbi leen àjjana moo jox leen yu mel secret yu mel nii yow doo def dara nga raw ñëpp comme niñ ko waxee jullit yi buñ jaamoo yàlla fanaanoo jaamu yàlla ba fajar dañuy jël jaamu yàlla yëpp 99% ñu jébbal ko waa yoon ba ñoom jox leen 1% loolu yëpp bu ko defee yoon ba daal moo gën diina islam moo raw lépp moo gën julli moo gën boo fa nekkee te texe nga ba faw te yoon dafa wuuteeg alxuraan wuuteeg sunna la fa nekk amul benn firnde kon jot na sëkk nit ñi tuub yoonu xaqiiqa yi topp yoonu saxaaba yi barakallahu fiikum assalaamu aleykum wa rahmatullah